Breaking news. 13 August 2023, Barrow Media Empowerment and Development at Sami. Yon mungi ni bo xamne ne mom lañ nekk di liggéey right now at Sami Karam Tabar CRR not. Yon bi nga xamne mo ñew Johnson Reneru la ñu ko ta passamance. Jogé fofu jaar Reneru, jaar Tabanani, dem fay. Tay alhamdulillah Cornerstone Company, Cornerstone Group, CEO la Jagne. Tay mu ngi def liggéey bu mucc ay fofu. Liggéey bi mo nekk di dem fofu noonu. Cornerstone paré nañ pour liggéey yoon bi mu nekk stand up yoon motax sen CEO ñew ci ground bi pour make sure né yoon bi liggéey nañ ko ci anam bu mucc ayib yoon bi ñu nekk di liggéey kiko sponsor moy His Excellency President Adama Barrow ci nguuram lañ ko liggéey Reneru fi depuis Gambia independent ak légui talibu ñuul Musta Diar Reneru Musta Diar Tabanani Musta Diar Demfay ñew connect fitu ñewat connectat lamine ko to passemance kon alhamdullilah ci nguur His Excellency President Adama Barrow lañ amé li Barrow Media Empowerment Yangs Damfa development mu ngok Yangs Damfa development fele development men yalon ko ak eta yurwa bati same bankoka Samen kol fele bi ibe sila kendo sotola silo membe bola Johnson Reneru at Same CRR not Same Kramtaba ay dum Reneru sate woto ay dum ay bo Reneru kana dum tabanani kata dem fay ka bo dem fay kana fitu mo ya soto president parlement secondaire parce que Cornerstone company limited Cornerstone group the founder of Cornerstone and the CEO of Cornerstone ala Shanya akele bi ñu do ko ke kanju akele mo contrat ko ñu pour ko wosilo do ko wala ken da anata pour ka la ñu la pour ka je ñu silo ya dada ay ka stand up silo ay ka silo ti me ya lon ko abe mela abe sangi jama tala same banko kan ate ko be no soto la wala ken di skona stone ba kan di silo ñi fitakan ka janjandi pour ka do ko ay tariya woto Cornerstone company Cornerstone group al nimbara Cornerstone construction company al nimbara suma mbokk gambien ci development leg la development bo xamne amna same tay contrat bi ko hol da nga xamne ko xam li mo def la ko hol ni ñoo liggey ni da nga xamne ñi paré nañ pour liggéeyal same yoon bu am standard yoon bu garanté yoon bo xamne doomi same karam tabay dinañ ko jëfëndé ko ay at yu bare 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 motax di CEO and the founder of Cornerstone group Cornerstone company construction company la chaña mu ñew tek bakanam ñew tek item yop ci yoon bi pour gis ne yoon bi liggéey nako ci anam bu mucc ayib Barrow Media Empowerment development mu ngok Yangs Damfa CEO of Barrow Media Empowerment ngay konton development fele a janjang ka social media gambia non ya gi ay yurwa na betaka sambe ba ko ka al nimbara ikele mo fajay Barrow Media Empowerment Sometimes when you pay them by day, it's better.